alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diya'ihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko di juróomi baat yi dul xewi du sàppi ti boo ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax di waxtaan woo xam ne baax ngeen koo am rek bët bu set ci waxtu wi gannaaw bu mbokk yi bàyyee ko ci julleeg fajar gi dana ci am ñoo xam ne sax dana am minute yuñ cay tardé dañuy mujj te seen rajo yi ba dugg ca jàkka ja door koo fay suñu sëlmalee rek ñu gaaw génn ubbiwaat rajo yi ngir bañ lu bari raw leen ci ñooñu ay mbokk lañ yu kenn mënta fay ay soppe lañ tamit yu kenn mënul fay ndax ki dëggal sa wax ji def ko muy wax mënatoo koo fayati te kiy wax li waxam jey bari bu ko kenn dégluwut waxantu lay doon waaye dootul wax buñ ko dégloo nag ci lay bàyyeekoo ci waxantu door a dem ci wax kon ki jëlee sa wax ji ci waxantu yóbbu ko ci wax dëgg-dëgg kooku amoo fayam moo tax daal yal nañu leen yàlla fayal ci nim toll yal nañu leen yàlla fayal bi barakati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom mu tedd mu sell miñ wàccee woon ñaar fukkeeli wooteeg juróom ñaar ci yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidul kafirina awliyaa min dunil muminina aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina nisaayi 144 yàlla ne bu leen jàpp xéeféer yi mukk yéen jullit ñi ñuy seen xarit bàyyi fi jullit ñi kuy xaritoog na nga xaritoog ab jullit kuy sopp lab jullit kuy hit àndandooral ab jullit ñi ñu niroo ñoo mën a ànd ñu bokk pas-pas ñoo mën a jëflante ñu bokk ngëm-ngëm ñoo mën a dugalante saa yoo dugalante ko bokkul la ngëm-ngëm mu yàqal la saa yoo jëflante ko amul ko bokkul ak pas-pas soo amul saas mu fekk sa pas-pas mbaa mu doxa dal ko moo tax yàlla ne nañ fi bàyyi xéeféer ñëpp bu ñu leen jàpp ay xarit rawatina xarita biir booy wax sa secret te ñu jël jullit ñi def leen ñuy suñuy xarit jullit ñi ñooy seen mbokk innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum jullit ñëpp xéeféer yi ñooy seeni noon kon jàppee leen xéeféer yi ñuy seeni noon ngeen jàppee jullit ñi ñuy seeni soppe ngeen dundu ruhamaa'u baynahum dundu ashiddaa'u alal kuffaari ba pare door a mën a dundu ruhamaa'u baynahum
waaye léegi nag safaan baa fi nekk rek maanaam daal ashiddaau alal muminina ñoom muminuuna ya waaye ruhamaawu lil kaafirina loolu de moo fi ne jullit ñu bari ji jamono complexe giñ am ci xéeféer yi ak yërmande giñ am ci yéeféer yi ak cofeel giñ am ci ñoom genn wàllaatam amuñ ko ci jullit ñi tey da ngay toog sa mbokkam jullit tafli la nga summee ko bëgg a xeex ak moom mbaa mu dëgg la bala ko tubaab bi nekkoon na nga ne ko noo garaawut loolu du jeex foo ko teg soppu xéeféer bañ jullit tey boo seetee réewu jullit ñi intérêt yi ñu fasak ñu dul jullit ci seen doxalinu wàllu àdduna te bañal ko ñay jullit moo gën a bari moo tax daal àdduna bu tukki lañ nekk musiba mu nekk rek mën naa dal ci suñ kaw te xoolal lii yàlla santaane fa mel ni wan giñ ko wan gannaaw di jëfandikoo leneen lum santaanewut dafa mel ni lim tere mooy lim santaane li mu santaane mooy lim tere ci jëfee giñ koy jëfee ñun ngir ak doxadi kon nag loolu la yàlla wax te gis nga yàlla ne aturiduna an tajaalullahi alaykum sultaanan mubinan ndax da ngeen a bëgg yéen ngeen def leen ñoom ñi aw lay wu bir waral leen am na koo xam ne warul xam li nekk ci yow rawatina li nekk ci sa biir boo xaritoo moom boo wax ko bis bu ngeen songoo rek mu yàq la moo tax daal nañ doyloo yàlla te xam ne yàlla doy na man tawakkala ala allahi kafaahu wa man istaana bihi aanahu walam yuxayyib masaahu wa man ihtama billahi xamaahu wa najjaahu ku dimbali ko yàlla dimbale la te yàlla du sooyal sa jëf ku jéem a xaarloo yàlla xaar la musal la wa man naada ala allahi labballahu nidaahu képp ku xoo yàlla xuyu sab xoote wa man fayada juudahu ataahu wa man anisa billahi anasa waxsatahu wa raahu ku wéttali ko yàlla wéttali la dàqal la sag wét ku bëbbal sag tabe jëmee ko ci yàlla jox la lu dul jeexati wéttali ko yàlla leer la gu jolli wéttali ko ku dul yàlla jaasi ju dagge la tudd yàlla mooy saafara jàngoro yi tudd du dul yàlla ak yaakaar ko di yuuxu jëm ci ñoo bokkul ak jullit foog ne mën nañ laa dimbale toskare dong la lay dikkal kon nag alquran nag ngoog ci nidaawu assaabi wa ishruun baxi fi ñu dul jullit dem fexe allié ak jullit ñi baxi fi ñu dul jullit dem fexe di dimbalante ak jullit ñi waaye nag fu mu ne ni toll nañ jamono joo xam ne foog nañ ne ku wan tubaab yi gannaaw torox ku wan tubaab yi gannaaw sànku ñenn ñi jël nañ seen sécurité jox leen ko ñii jël seeni koom-koom la ci ëpp doole jox leen ko ñii jël la gën a am solo jaay leen ko su boobaa yooyu yëpp yàlla nga koy tere ci téeréem bu tedd bii ba ne alladina yattaxisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminina lu gën ci jublu a yabtaxuuna indahum al izzata fa inna al izzata lillahi jamian nisaa yi 139 yàlla nee na da ngeen di jàpp xéeféer yi ay xarit bàyyi fi jullit ñi lu ngeen bëgg da ngeen wax ne tubaab bi ñoo yor xam-xam bi tubaab bi ñoo yore tedd ngay ñoo yore pouvoir bi tubaab bi ñoo yore xalal ji waaye xamul leen ne xalal ak tedd nga xam-xam lépp yàlla dong moo ko yore te yàlla ba mu ko yoree jullit ñi la ko jox ko yonent bi walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminina waxul walil kafirina de kon li fi des nag ñàkk gëm sa bopp dong moo fi nekk kon nañ ci bàyyi xel gëm yàlla bu baax bañ a yëjji ay yàlla yi ak i xatteem ñi ngi gis ci jamono ju ne ñi ngi saboté ay yàlla yi rek yàlla yi santaane ñiy lànk muy digle ñiy bañ ba mel ni waqad nazzala alaykum fi lkitaabi a in ida sami'tum ayati llahi yukaffaru biha wa yustahzawu biha fala taqudu maahum hatta yaxudu fi hadithin gayrihi innakum idan misluhum loolu lépp toroxtaane la
yàlla ne alladina yatarabasuuna bihim fa in kaana lakum fatxun min allah qaalu alam nakun maakum wa in kaana lil kafirina nasibun qaalu alam nastahwid alaykum wa namnaukum min al muminin loolu lépp ak doxadi la daal ñu ngay mujjandiku rek bu ndimbal xamee baxee ko ci yàlla ñoom naa fekk yéen a ñu ne xanaa ànduñu woon ak yéen su fekkee cër xam na ñeelu xéeféer yi ñu ne ñoo leen notal jullit ñi tere leen ba mën notal seen kaw kon sédd leen ñu lii lépp nit ku doxadi ko xamul boppam li ko yàlla defal moom kenn dong moo koy def ku dimbali ko yàlla doy na ci lépp nañ ci bàyyi xel su ko defee nag di tiitaru rek di ngistal yurauna annaasa wala yadkuruna allaha illa qalilan mudabdabina bayna dalika la ilaha haulahi wala ilaha haulahi wa man yudlillahu falan tajida lahu sabila yow daal ñaari lang yu ne bëgg nga sa ceeb tooy sa boo demee ci ñu ne yéen laa ànd ak ñu tooyal sa ceeb nga dawaat jëm ci ñu ne yéen laa ànd ak ñu tooyal sa ceeb da ngay torox demal nga bàyyi fii te far ca langu jullit ñag ndem jullit nga bàyyi fi naafiq yi da mën a xam jàmm mën a xam teraanga mën a xam tamit tedd nga kon ni daaw bii daal ni daaw bu ama am solo la te mi ngi mel ni tey la ko yàlla wàccee ngir boo xoolee tabarakallahu jëfandikoo yi koy gaa yi jëfandikoo safaan ba da ngay wóoru yàlla nag doy na moom la yàlla wax yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min almuminin yow yàlla waay yow yonantu bi yàlla doy na la ak ñi la topp ci jullit ñi kon nag sukkandikul ci ñoom bàyyi fi xéeféer yi walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina taw in xiftum aylatan fa sawfa yugnikum allahu min fadlihi suratu tawba aya 28 loolu doy na su ngeen ragalee ñàkk rek yàlla xoomalal leen ci ngëneelam la ndax du jeex te da koy joxe rek kon nag jàpp xéeféer yi ay xarit wallahi loolu defet bu nu koo paase ndax dafay waral bis dana jot rek buñ xamee li nekk ci sa biir su boobaa rek buñ la songee man laa daan te xéeféer yi duñ leen bëgg mukk dul ngeen bàyyi seen diina ji walan tardan anka yahudu wala nasara hatta tatabia millatahum feeg loolu xamut ku la ci wax bëgg naa la tamit waxul dëgg ñoom li ngeen nekk moo leen neexut loola naqari leen ba ngeen faral ngeen naqari leen kon nag nañ doyloo yàlla doyloo lim ñu sédd suñ ko defee rek xam jàmm te loolu ab julit dafa war a fiir ci diineem te xam ne xamut lum gën a màgg diine ku ko gëm topp ko mu teral la nit ñay daw hut si la waaye yow waroo huti kenn koy huteeti yàlla jox na la xalal ji ëpp ci xalal yi muy pétrole julit ñee ko xam yàlla jox la yaa yore majorité bi boo doon xaaj àdduna bi yëpp juróom-ñaari milliards yu teg moo fi ne yonent bi rek am na ki njaboot goo xam ne mën na milliard ak genn wàll yu teg loolu xamul kenn ku ko xam ci njaboot buñ doon séddoo kon kenn ñoo gën a gannaaw biñ bëree ñoo gën a bëri ñoo gën a bëri le ñoo gën a bëri ci lim ñoo gën a bëri xalal waaye ñetteel bi ñun la yàlla may ñoo ëpp xam-xam ndax ñoo xam téere booy njëkk way mujj làmboo lépp muy alquran ñun la yàlla may ñoo gën leader ñoo gën kilifa ci kaw suuf ku yàlla dimbale nga gën fi kilifa ëpp fi xam-xam ëpp fi mbooloo ëpp fi xalal boo mënta dem seetal sa bopp waaye jumtukaay yi tax a dem ca kanam yépp nga xam ne yow dañuy sàkku ci yow waaye doo sàkku ci kenn dara lépp yàlla taxañ na ko teg ko ci sa loxo boo doxadee nag tabarakallahu toog ci kaw jamaa dem di yalwaani përëm toroxtaane dal na la loolu mooy dal jullit ñi jullit ñëpp ci kaw jamaa lañ toog ci kaw wurus lañ toog waaye ñàkk koo xam yóbbu na leen ña ngay dem di yalwaani përëm di yalwaani weñ gu ñuul jullit ñi dañoo fekk lépp lu ñuy soxlawoo yàlla wutal nañu ko ba teg ko ci suñ loxo lim ñu sant rek mooy garde ko waaye santatu ñu wuti dara li ñu war a wuti yëpp mi ngi ci suñ biir sàkku ñu wuti xam-xam bu ñu génn ndax xeeti xam-xam yi jariñ yëpp àdduna barsaka àllaaxira mi ngi ci suñ biir sàkkoo tut ci ñun ñu wuti xalal xeeti xalal yi ëppale mi ngi ci suñ biir sàkkoo tut ci ñun ñuy wuti pouvoir bi mu ñu jox moo gën a kawe ci mboolem xeeti pouvoir yi sàkkoo tut ci ñun tamit ñuy wuti dara ñun daal
garde liñ ñu wutal rek mooy li ñu war ku ko def am jàmm xoolal Omar ibnul Xataab mi ngi ñu jàngal fiir ci sa diine yal na yàlla yërëm Omar sayyiduna Omar allazi yansa kulla shay'in indama yash'uru anna hunaka qiyaana min ba'di ixwanihi wa yatlubu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an ya'dana lahu fi qatlil xaa'ini Omar ibnul Xataab dafay fàtte lépp bu gisee ku dul jullit mi ngi am ak wor jëmee ko ca moom ba muy digal yonent bi na ko jox ma digal ma ray ko ndax fa indama ajmaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almasira ila makkata li kay yaftahaha kataba Xaatib ibnu Abi Bal'ata kitaban ila qurayshin yuxbiruhum billazi ajmaa alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min al amri fi l masir ilayhi yonentu bi mu dogoo ne danaa dem dafi fathu makkata Xaatib ibnu Abi Bal'ata ab jullit la ci li mu wax yàlla dogal daal mu bind ab leetar jëmee ko ci waa Qurayshi na jël leen seen matukaay bu leen dara bett yonentu baa ngi takk bagaasam yi ngir ñëw wut si leen de te bu ñëwee dana bonde di siiwal secret yonentu bi xam nga loolu lu ko gën a garaaw ta nga ne ab jullit nga yàlla dogal su ma ataawu imraatan mu jël leetar booba jox ko benn jigéen xiila jigéen googu annaha min musaynata wa tusamma saaratu jigéen gaa nga tudd saaratu bokk ci bani musaynata léegi nag moom mi ngi nekk mbaa yàlla ci lenn ci bani abdil muttalib mu commencé nag pour jotali leetar ba tabarakallahu waa qurayshi moom nag mu jël leetar ba takk ko ca biir léttam ya di ko seet ba fekk leetar ba ca jubbu boppam ba dikkal ko yonent bi xibaar bi fekk ki ko wax mi ngi bàyyi ko ci asamaan jibril la ko wax li Xaatim mi la def mu yónnee Ali ibnu Abi Talib ak Zubayr ibnu Awaam pour nañ dem dabi jigéen googa ñu dem dabi ko vérifier ko topp ko ba gis leetar bi léegi nag mu def loolu yàlla dogal nag bis ko waxee ñi génn ba jot ko ñi ngi fekk ndaw suusu saaratu ci Zul Xulayfa ñi wàcc lu ko ca kaw gëlëm ngam waroon sàkku ci laxasu waaye gëlëm geeg tegga yëpp di suñu leetar ba Ali ibn Abi Talib ne ko maa ngi gën ci yàlla ne leetar baa ngi ci yow yonentoo ñu ko wax te du nar mukk lu wax dëgg la kon nag génneel leetar bi wala danañ la summi ba mbir ya demee nar a métti nag la génnee leetar ba ca léttam ya ñi andil yonentu bi leetar bi mu xoolu Xaatib ne ko yow lan moo la xiir ci ngay bindab leetar di ko yónnee xéeféeri màkk ya te nekk ci sama biir moo tax bëri na lu nekk ci sa biir lu siiw fekk ki nekk ci sa biir a ko siiwal bëri na lu nekk sa biir lu la yàqal fekk ci sa biir la lu la yóbboo lii mu ne ko amma wallahi inni la muminun billahi wa rasulihi maa ngi lay gëñal ne ku gëm yàlla laa ak ab yonentoom man daal soppiwuma watteewuma waaye daal damaa nekkoon nit koo xam ne laysa lii fi l qawmi min ahli wala ashira wa kaana lii bayna abhurihim waladun man daal dama nekk koo xam ne dama sori samay ñooñ nekkuma ci samay ñooñ nekkuma ci samay giir te nekk na sama seen biir ñoom ñooña ma yónnee lettre ba sama doom ma nga ci seen biir ma yéene leen mucc rek ak yërmande moo tax ma def lii waaye jubluhuma ca ngir xor la jubluhuma ca ngir weddi diine lii rek la mbir ma demee fa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi nag Omar ibnu Xataab ne yow yonantu bi ba ma rek ma dagg doqam naafiq bi le ya rasulallahi daani fa adriba unuqahu fa inna arrajula qad naafaqa yow Aboubacar waaye yow yonantu bi bàyyi ma waay ma dagg doqam gi kii naafiq la fa qala rasulullah sallam wa ma yudrika ya Omar laala allah qad ittala'a ila ashaabi badrin yawma badrin fa qaala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum yonentu ku baax la mu ne ko Omar waaw yow xanaa xamuloo ne keroog ahli badar yàlla dafa yër bëtab yërmandeem bu yaatu booba ci waa badar yi ne leen gannaaw bi badar passé lu leen neex defati leen ko jéggal naa leen seeni bakkaar
te góor gi di xaatib jëf ji mu def li muy doy doy waar yàlla wërsëgaloon na ko mu fekkee xare Badar kon gis nga ko yonentu beeg yaatu dënn yonentu beeg mën a xajoo yonentu beeg mën a xajal waaye gis nga Omar Seydina Omar ak fiir gi mu fiir ci diine bëggut koo jaxaseeg dara ci saasi moom la tàggu yonentu bi mu jox ko ndigal mu rey waa ji di xaatib xatte ko xatteeb naafiq kon nag ab jullit dafa war a fiir ci diineem te xam ne amul lu gën a màgg diineem amul ku gën a màgg ki wàccee ci moom diina ji di rabbul xisati wal jabarut mi nga xam ne bu mu ko dimbandikoo lu mu bëgg lépp mënal na ko bu wakkiloo ci moom tamit doy na ko wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu te wa ma kaana liya alaykum min sultaanin illa an daawtukum fa sajabtum lii loolu la iblis wax ëllëg loolu lay wax di kon nag nañ bañ a xeeyal iblis ci yàlla ndax moom kat bu ñëpp dajee yowmal qiyaam day def déclaration ñëpp dajee mu ne xée naxoo mbaay ndax naa leen de yàlla leen xoo ci dëgg ngeen bañ ma xoo leen man nii ci ay tappale ak ay caaxaan ngeen wan yàlla gannaaw nangul ma bu leen ma yedd leen seen bopp mënuma leen a xettali ci mbugalam yàlla mi tay mënu leen maa xettali naxoo mbaay def déclaré su boobaa nag bala ngaa hegg foofa war ngaa fexe nga delloo sa bopp ci yàlla su boobaa yàlla mën na laa dimbale ci lu bëree bëri kon daal aaya jile di nidaaw as-saabi wa ishruna boo ko tënkee daal mooy ab jullit mbokkam jullitam mooy mbokkam al muslimu aquhul muslim jullit mbokkam mooy ab jullit al muslimu aquhu muslim yonentu yàlla ne ci wàccee ci moom ne innamal mu'minuna ixwatun jullit ñi dëgg ñoom ñëpp ay mbokk lañ ku ci xuutewoo giir xuutewoo sant xuutewoo couleur xuutewoo lang xam ngeen lu leen boole muy lislaam te nag lislaam moom mu ëpp doole ñëpp mooy bàyyi ñëpp di nijaay yi ñëpp bu ci ñëpp bokkee adhéré ko rek xam jàmm te al muminu lil mumini kal bunyaani yasuddu baaduhu baadan waxaat ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi ida staka udwun minhu tadaa saairu jasadi bi sahri alhuma aw kama qaal kon loola rek moo xam solo nañ ci bokk jàpp bañ a dimbandikoo bañ a dëgërloo bañ a wakiilu ci kudul yàlla bañ a sukkandiku ci kudul yàlla bañ a ñaan kudul yàlla bu ko defee rek yàlla moomu moo yore lépp mën nañoo bokk tamit dimbale ñu waaye bu njëkk ba da nga daan gis ku ne jullit laa dem làqu ca xéeféer ña foo na ñaan jàpp ne ñoo ko yore ñoo yore koom-koom bi ñoo yore mën a joxe dépense bi ñoo mën a nangam jamono ji tamit da nga gis ku ne jullit laa waaye xolam ba xubbil ku ko xubbil xéeféer yi genn wàllaati genn wàllam xubbil ko jullit ñi te loolu lépp pertement la loolu lépp doxadi la loolu lépp ñàkk xam-xam la loolu lépp tamit ñàkk torox la te xéeféer yi lu coow liy bëri man yàlla ubbiwuma yoon wu ñu mën a jaaree ci yéen not leen walan yaj'ala allahu lil kaafirina ala al muminina sabilan moo tax kon nag bu xéeféer amee yoon ci jullit yoon wa jullit nga ubbi woon ba jaar jëm ca moom yoon wa wala xéeféer ba jaaraat rek ba ñëw not la waaye ñoom mënuñoo xàll yoon wu bees wu ñuy mën a jaaree ba xegsi ci yéen kon nag loolu war naa tax daal ñu wan leen gannaaw te bañ a ubbi porte yi fu ñu koy mën a jaaree ba xegsi ci ñun su boobaa yàlla mën nañoo dimbale defal ñu tawfiq ak taysir te li coow li bëri dëgg rek mooy mujj bal naqzifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa ida huwa zahiqun kon nag nañ doy loolu yàlla bu baax a baax yàlla doy na ci lépp mën nañoo dimbale ci lépp su ko defee kon dañu xam jàmm dañu xam sutura dañu xam naataange dañu xam xéewal boobu mooy ni daawu as-sabi' wa ishrun thamin wa ishruna nag muy 28 ñaar fukk ak juróom-ñett mooy nekk dar sob suñ suba bi ëllëg si waxtu wi bu àndee kartanal yàlla ak sañ-sañam yàlla nga cay wax ne yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum gayra muhili saydi wa antum xurumun inna laa yaxkumu ma yurid kooku mooy première ni daawu bi nekk ci suratu maida yaa ngi koy fekk ci aaya bu njëkk ba waaye gis nga aayaat yooyu li mu ëmb ci ay xatte lu bëree bëri la li mu ëmb ci ay xikam lu bëree bëri la li mu ëmb tamit ci ay fawaid ci ay njariñ
lu bëree bëri la mu nekk ci suratu maayida xam naa bu ñu fi yàlla indee suba ci waxtu wi laay sof ak yow loolu nga xam ne jundu naa la ko suba ci waxtu wi ci kartanal yàlla ak sañ-sañam in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh